Assalamu alaikum, nous sommes ziar len di len bégué bu baax baax, ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez len di abonner ngeen bës cloche de notification bi su ko défé bépp vidéo buñ duggal ngeen man ko am à temps réel bu len fatte di like vidéo bi manam diko aimer di bës ci baram bi pouce bi di ci bës bu baax da fay tax vidéo bi viral tassaro ba ku nekk man ci jot bu len fatte timit diko partager way timit diko commenter comme on a l'habitude de le faire. Wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise ñu wax ci Tahirou Sarr ak Farba Ngom man tay dama waru billahi dama waru tay mais sénégalais yi imaginez len bu yalla defone Macky Sall tok Sénégal continuer wala Amadou Ba tok système bi continuer kon Sénégal bu yagge est-ce que Sénégal du jeex parce que ñi sacc buñ doon sacc man masuma gis façon sàcc bu boné ni quoi yow nit ñu lay topé 91 milliards yow ken xamulu la entreprise bu mag bo am buy def chiffre d'affaires ba nga wara nek milliardaire wara mëna am ay souf ay hectare mom Tahirou Sarr ludul ben way bo xamné dégg na commerçant la won Sandaga xamanté gaay rek ñu def ko prête non mu enrichiru ci ndoddu des millions de Sénégalais gratuitement facilement nga ne da ngay joxe chèque bo xamné pour caution la 11 milliards chèque 11 milliards ci benn way bo xamné ken xamut lan lay liggéey ci aduna ludul djégé Macky Sall rek ñu ne déet way nga jël 8000 hectares ñu ne yow yaa ko moom ca mbaan benn nit nan lay amé 8000 hectares au Sénégal 8000 hectares dégg naa Dakar département bi matul 8000 hectares 7000 et quelques hectares la déjà 8000 hectares Tahirou Sarr yamu am ca mbaan rek moo ëpp département bu Dakar liko dalé plateau ba unité 7 ca Parcelles Assainies parce que foofu la département Dakar yam loolu yëpp ñu ne benn nit moko mom ñu japp ko war ko tecc ci kasso gi mu am fit ne da fay bind chèque 11 milliards kon koku daf na aveu ñu ne déet way mu joxe 8000 hectares ne mom moko mom Sénégal ngay gis ko xamanteni pour mu am 150 mètres carrés pour tabax ko kër jafé la bo xamanteni ken xamul nu tollu di nga gis ku dundu ba dé ba màgget du massa am 100 mètres carrés bay am 150 mètres carrés yum tabax légui au nom de man xaritu président bi la dem na sax ba gorawante ak président bi doomi président bi tak na sama doom yow nga nek ci multimilliardaire Farba Ngom momit ñu koy topé 31 milliards té 91 milliards Tahirou Sarr tamit dañ ko ciy top parce que complicité la dafa nek en complicité ak Tahirou Sarr ci sen association de malfaiteurs bobu non légui mom ñukoy topé à part 31 milliards mu dajalé ay immeubles yu ñu né moko mom ñu évaluer ko ci 34 milliards déjà mom luñ koy topé ak lu am ci alal sax né lolu daf koy jël joxé ko caution lolu mom mo ëpp luñ koy topé té man lima jaaxal Tahirou Sarr boko tégué tek Farba Ngom wër sax dafuñ ko manam amuñ sax wër gu yaram bo leen xolé xamna ñi dañoo fébar moy li yalla di wax ci alcorane rek innal lazina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'iran yalla neena kep ko xamanteni da ngay lek alul jirim parce que sénégalais yi man nañ leen considérer comme ay jirima parce que sénégalais yi Macky Sall mu leen warona ar Macky Sall mu jël jokkere mu nek le père de la nation dafa beddi sénégalais yi ñenn ci ñoom marginaliser leen créer ben nguuram parallèle ben état parallèle bo xamné ñoom ça n'a rien à voir ak état du Sénégal ñu jël xaalisu sénégalais yi di sàcc di ko séddoo seen biir motax yalla mu né innal lazina ña nga xamné yakuluna dañuy lekk am walal yatama alalu jirim yi zulman ci togn innama yakuluna
ci loolu ñuy lekk fii butunihim ci seen biir yi naaran safara. xam nga lii nii dafa jéggi dayoo. xoolal Tahirou Sarr ak Farba Ngom boo leen tegee nga ne leen ñii seen milliards yi nii lan lañ koy dowee lan li leen dese tey ci dund bariwul maanaam li ñuy dund moo ëpp tey li des ci seen dund tey pour ñu dee. parce que boo leen xoolee xam ne ñi nekkuñu ay xale ba pare ñu ngi feebar boo leen xoolee doo gis sax milliards yi ci seen yaram bi. léegi ñoom daal c'est un plaisir ñu jël xaalisu Sénégalais yi di profito di def yëfu baa doola suñu xarit moo nekk président nañ profito nañ tubb nañ jël suuf si séddoo nañ ut ay marché gré à gré dafa créer suñu bopp ay entreprise jox suñu ay bopp marché suñu paree jël xaalis bi paasante ko séddoo ko si suñu biir. Amadou Sall ñu ngi koy tudd ci 10 milliards mooy doomu Macky Sall bi. man ñi ma jaaxal rek mooy ñi nga xam ne dañuy toog am fit mais dañuy défendre Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak Macky Sall ak doomam ak ñoom ñu bokk ci ñaawteef yi am Sénégal nii yëpp. man dama ne un vrai sénégalais bu bëgg Sénégal un vrai patriote même boo àndoon ak Macky Sall boo yëgee ñaawteef yi sa yaram war na mën a daw su fekkee ne yow bëgg nga la patrie su fekkee ne yow sénégalais dëgg nga yërëm nga sénégalais yi loo politique loo far bi nga yëgee lii nga waroon na bàyyi Macky Sall. mooy ñi nga xam ne dañoo bokk APR wala ñu bokk Benno Bokk Yaakaar doon ànd ak Macky Sall te ñoom daanaka sax luñ ci am sax bariwul ñiy jël alalu sénégalais yi sàcc ko. pour man kenn warul leen a faral au détriment des sénégalais mais est-ce que ñii buñ tëddaan daan nañ nelaw mais Sénégal dafay taw nga gis ay nit nekk ci inondation bi banlieue bi Touba Kaolack Thiès région yi tey am na ñoo xam ne inondation mu ngi leen di bëgg a rey partout au Sénégal. nga jël pauvreté bu nekk Sénégal extrême pauvreté am na village yoo xamante ni tey billahi boo fa demee nawet pour ñu am lu ñu lekk problème la parce que bu ñu bàyyee ba nawet bi jeex ci li ñu bàyyi comme dugub ji wala mboq mi dafa am lu ñu ciy jël dugal ko ci sàq yi bu ñu xëyee taqale dara jox soxna si wala soxna si dem luuma mooy marché hebdomadaire yi dem jaay su amee tuuti xaalis ndugu ñëw boole ak li nekk ci sàq bi mooy grenier yi pour mën a togg jox njabootam ñu lekk te loolu am na moment boo xamante ni dafay jeex suy nawet bu dellu si dafay fekk loolu dafay jeex maanaam sàq yi dara dootu ci nekkati pour ñu am lu ñu lekk problème la ndax pauvreté ci moment boobu ay nit yoo xam ne politique kase ci lañ enrichiroo parce que ñoom lañ jox réew mi ne leen gérer leen ñu réew mi di dajale suñu ay impôt di leen ko jox ñoom ñu jël ko di ko dundee moo tax Macky Sall su ma gisee nit ku ne daf kaa bëgg man da may jaaxal dama naan la yow doo sax jullit bay bëgg Sénégal yow amoo xol ku am xol du bëgg Macky Sall parce que lu jiij njaaga Macky Sall mooy njaag moom mooy ndey mi ligi il est le seul et unique responsable de tout malversation yi dafa jéggi dayo yow Sénégal hôpitaux yi boo fa demee sa yaram bi dafay daw da nga gis nit ñi ni ñuy ràngee nii laa la wax nii am na ñoo xam ne pour ñu jënd ticket 2000 francs problème la rawatina ak ordonnance nag bu ñu la ko bindalee am na hôpitaux yoo xam ne dégg naa gant sax duñ ko am gant médecins yi ak infirmiers yi duñu am gant ak sage-femme yi suñ la bindalee ordonnance dañuy bindaale ci ordonnance bi ne jëndaaleel gant ak bandage parce que amu fa suñu hôpitaux yi si boppam moo njëkk a feebar ñaata nit ñoo dem ci hôpitaux yi dee fa te waruñ woon a dee ndax lan manque de moyens ak manque assistance xolo xaalis boobu matériel médical yu ñu si waroon a jënd hôpitaux yu ñu si waroon a mën a tabax ba nit ñi di am fu ñuy fajoo xaalis boobu ñaata tali lañ si waroon a mën a tabax tey dëkk àll yi am na dëkk yoo xam ne pour nga dem fa problème la
ndax latrik moo fa am mooy tali yu xonk yooyu noonu ran am na ñoo xam ne sax faf ñoom amuñu ran ñoom buñ ko amoon daw ba rëq ay nit yoo xamante ni kenn xamulu leen ne seen baay dafa amoon alal ñu donn ko kenn xamulu leen entreprise bu ñu am kenn xamulu leen ñu nekk ay baykat yu mag yoo xam ne dañuy mën a am ay milliards lu dul seen xarit Macky Sall moo nekk président di ut xaalis former benn association de malfaiteurs benn cartel benn mafia ne dee leen dem di uti marché ñu leen di jox xaalis ngeen ñëw jox ma sama commission président boo xamante ni yow laataa ngay wàcc tabax nga sa palais Maroc te nëbboo ko ku la gis xam ne ay milliards nga denc président buy ut xaalis ci réewam te xoolal ñi ko jiitu woon ndeysaan amuñu sax xaalis tey jii boo jëlee Abdou Diouf ñëpp xam nañ ne amul xaalis PS bi ñu fi nekkee sax ñoom waxuma la tane mais dañoo gën parce que temps yi même bu sàcc amee ëpp lu ñu woon xabaabu lu ñu woon comme ñii te PS ay benn nga daan gis sax di ñaaw njott ci ñoom bi Ablaye Wade ñëwee si la yooyu commencé ay sàcc suuf fii sàcc xaalis te Ablaye Wade ñi ko wëroon ñoo bon rek mooy genre Macky Sall gii ñoo ko wëroon te Macky Sall xoolal bi muy def déclaration de patrimoine ne am na 8 milliards te moment boobu 8 ans la def ci nguur 8 ans avant muy falu ci nguur gi Petrosen la nekkoon di fa liggéey bi Ablaye Wade ñëwee def ko directeur fekk boobu banque de données bi la yore woon Wade ñëw def ko directeur général après mu nekk ministre des mines nekk ministre de l'intérieur nekk premier ministre nekk président de l'Assemblée nationale léegi loolu boo dajalee salaire am yooyu noonu yépp même bu ci joxewul dépense amul benn frais bu ci am pour mu am 1 milliard c'est tout un problème 1000 millions mooy 1 milliard yow ñu fal la bees nga ne am naa 8 milliards foo ko jëlee ak ban fit nga am bay jàkkaaru Sénégalais yi na leen am naa 8 milliards mas na fay toog na Ablaye Wade moo ko mayoon xaalis Wade na masuma kaa may xaalis Wade wax dëgg yàlla mag mu baax la bàyyi woon na nit ñi ko wër nekk ay nit ñu bon di profito mais Wade moom en personne amul xaalis mais ñi ko wër ñoo profito sàcc ci suuf si sàcc xaalis mais ñooñu tane woon nañ mais Macky bu mu ñëwee moom gars yi dañoo gën a xaabaabal gën a ëppal Farba Ngom fépp la am kër fépp suuf soo laal Farba Ngom la maa ko moom te Farba du nëbbatu boo waxee mu ne am naa day toog sax di def apologie de corruption naan ànd naa ak Thierno Alassane Sall dem naa fenn jël naa tuumal ko Mimi Touré encore ay suma daanoo ñu bëri dinañ daanu ba avocat yam bi sax wax ko mais lii lan la lii am na réew yoo xam ne bu doon foofu la billahi ñii dañ leen di fusiller door leen ay bal ñu dee ñii kaso dafa ndaw ci ñoom quoi parce que ñii dafa am ay sénégalais yoo xam ne dee nañ ndax manque de moyens ñii de bokk nañ ci ñu leen rey ndax xaalis bii ñu sàcc nii suñ ko defoon fañ ko war a def ñooñu duñ dee xoolal sapeur pompier léeg-léeg accident am ñu yéex a ñëw am na côté yoo xam ne amuñ camp sapeur wala nga gis foo xam day am camp sapeur duñu am ay oto yu doy duñu am essence bu doy léeg-léeg nga oleel ñu ne amuñu essence xoolal police léeg-léeg ñu am problème mu ay logistique ci wàllu oto yenn police yenn commissariat yi seen oto yi lu yàlla xam doy na ñu waroon leen équiper ñu am matériel bu doy loolu yëpp France daal di xëdem boo ñëwee ci éducation bi xoolal abri provisoire yi nekk Sénégal da ngay gis ñu génnee ay dëkk yoo xam ne sàkket ci lay xale yi di nekk di jàng ay jaan di dugg ci classe bi di jël ay mool di ko teglante def ko banc pour man cee toog enseignants yi di jàngale ci condition yu méttee Farba Ngom lan la defal Sénégal ak mooy kan Tahirou Sarr lan la defal Sénégal ak mooy kan ba war a mën a ñëw di enrichir ci ndoddu sénégalais yi waaye lépp Macky Sall la comme ni ma ko waxee sànq parce que ñii bu ñu demee ba mën a am lii yëpp moom moo leen ko yombalal te moog ñoom ñoo far ay prête-noms lañ. Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall kenn dootu leen fàtte
ñii luñ fitna buñ ñu teg ci àdduna dootul masa amati. Bari nañ fitna, bari nañ histoire, xam nañ lu bon, mën nañoo sàcc. Su fekkoon dañoo ñëw sàcc suñu xaalis sax te sàcc lu yem mu tane, mais dañoo ñëw sàcc lu kenn masa sàcc ba pare boole kaak fitnaal nit ñi, ku wax ñu jàpp tëj di rey nit ñi, di toroxal doomi aadama yi, boole kaak benn arrogance boo xam ne kenn mënu la kaa wax. moo tax Sénégal heure bu ñu yeewoor nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin gën a sant yàlla bam ñu tàqaleeg Macky Sall mii. te dafa naroon a toog continuer de daf ne ay pexe yu nekk pour toog continuer te ñaawteefam yi rek moo taxoon. xoolal li ñoom Farba sàcc ak ñoom Tahirou Sarr sàcc en complicité ak Macky Sall ak ñeneen Mansour Faye moom maa ngi ko gis muy bandilu di yëglu xam na ne moom ci moom lañ jëm après ci kawam lañ jëm de moo tax muy gaaw a commencé di gaaw a wax mais mënoo mucc. xoolal malgré loolu ñu def yëpp ci ay ñaawteef terewut ñu ngi doon def yeneen ñaawteef yu concerné état du Sénégal di leb dem ba dépassé 70% bi ko UEMOA sant 18 000 milliards mu bàyyee ko ci bor di def ay autoroute di def ay pont ay autopont ay BRT TR nga xam ne c'est pas rentable boole kaak ay surfacturation yu dul jeex. xoolal coono yooyu masse salariale bi mu yokk ko di recruter ay militants di leen utal ay salaire. Sénégalais yi ñoom di gën a pauvre di gën a sonn nekk ci précarité bu jéggi dayoo. moo tax Sénégalais yi jar nañoo yërëm billahi wallahi tallahi. moo tax gis nga Ousmane Sonko mi ak Diomaye nañ leen taxaw jàppale leen nañ nekk benn ñu nangu alalu sàcc yii te ñi leen di faral ñu bàyyi di leen faral. nit loo ko bëgg-bëgg même bu la jegee nekk sa mbokk su defee ñaawteef bii di def détournement de deniers publics lu nit ñi waroon a dundee dund gaa ngi nii cher te mënoon nañ ko dugal ci dund gi milliards yuñ sàcc mu yomb subventionné ko dund gi. lu nit ñi waroon a dundee dund gu teey dund gu ñoŋ benn groupuscule de personnes ñëw di ko dundee ñoom ak seen njaboot. ngay yeewoo ci kër sa njaboot wër la mu wóor na yow alal ji ngay dundalee sa njaboot ñàqu Sénégalais yi nga jël di leen ko dimbalee di leen ko dundalee ba pare nag boole kaak di ko tiitaroo. lii damay ñaan askanu Sénégal ñu ànd ak nguur gu bees gii te nguur gu bees gi li ko dalee ci président Diomaye ba ci Ousmane Sonko buñ subir benn pression. temps yi nag pression yi tar na jógee ko ci ay ñoo xam ne nee nañ ay sëriñ lañ jógee ko ci ay communicateurs traditionnels ñooñu ñooy système bi rek. ñooñu ñooy système bi rek jógee ko ci ay journalistes ay ñuy oowee seen bopp ay chroniqueurs ku nekk di wax di def ay manipulation. lii nañu jaral lu nekk gis nga lim ñu jaraloon pour ñu xeex jëlee fi Macky Sall ba ay nit dee ci ay nit am ci ay gaañu-gaañu ñu emprisonné ci des milliers de personnes nañu jaral lu ko ëpp ngir ñu def reddition des comptes nangu alalu Sénégalais yi évaluer ko xam ñaata la suñu xamee ñaata lañ nangu ñu jàkkaarloog Sénégalais yi wan leen na leen seen alal jiñ sàccoon mu ngi nii nangu nañ ci temps dinañ leen ko delloo dinañ ko def fii ak fële. loolu rek mooy mbir mi parce que lii c'est du banditisme d'État. Macky Sall kuñ war a jëli Maroc la indi ko Sénégal mu leeralal Sénégal yi ñaawteef yi mu doon def ci Sénégal lu tax mu ko doon def. man moom su ma gisee ku bëgg Macky Sall man dama naan la yow bëggoo Sénégal yow. nee naa la Macky lu mu def nii su ma bokkoon ak moom ndey ak bàyyi sax dama koy bàyyi. parce que li mu def Sénégalais yi ak ñi mu àndal ñaaw na ba ci kanamu yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah.